femme bi dëkk xaaxam tudd Kumba ti mu faatu togg añ ba pare raxas loxoom toog tuuti jàmbat bopp bi métti sama kër la jógee maa fa ne mënoo defaat fukki fan ak juróom te faatu bu fekkee amul digatal ci loxo yéen ñi ko fekkee Sarlo avant muy faatu laay wër biir caajaay di dugg kër law ba yi di leen wax ne xale bi góor bi wala faatu nañ ko dimbali topp naa ko ba solo mënu ko rëcc dee dañ ko lekk coow lu amoon seen biir kër si loolu lañ ko jaare pour lekk ko deuxième bi xale bi jigéen bi faatu fii dañ ko jàpp si place bi muy jaay muy ñaaña fi muy jaayee si kaw tali bi fii foofu lañ ko solee yaram bi di ko nekk ba mu set wecc di ñu ko lekk ngeen ñu foofu si quartier bi kii faatu fii saa yu ko taxaw mi Dakar on refu dum maga xutolu kem jalla fofu la dëkk Dakar la tollu may liggéey bu ñëk na nga taxaw Cheikh Bamba est-ce que dina la ko liggéey ci est-ce que defo nonu man bi may dund xam-xam dama taggu nit man bi may dund xam-xam kan ndeyam wala kan la bayam fekk ma fofu ne ma defal gasar ren ko tol suuf xam-xam mun nga won suuf ak ren mais mun na ko jàngal ni naay bu nekkul dëmm saltige ñaar lay doon pour ngeen xam ko tey li ngeen xam luy xoy ak bésu saltige ak luy saltige bu ngeen ko wax pour ngeen xam ko yéen ñu tegul séeréer al saltige di ko téléphone xaari me na fa madak amadak roga ci no fen dikande ne na xane ka ref na sax an na ka ba ñu sa den lu agar gox ni sa xolé nit du sam ay bem du ko lek wala dem bu nek dem ba bay dem nek magub dem loolu la ñu waxo no xor mom moy nek saltige ñaar yoy mo am pour ngeen xam lan moy saltige ak luy sëñ salmakor gisane kat fopan refé Mbogrero saltige bu ngeen fi gis képp koo xam ne mun na taxaw te koo si foogoon tey bu nekkee saltige dañuy jiital man damaa def ay jongante trophée boobu yéen waa Caajaay xaaj yëpp ñu ngi nelaw man damay taal samay oto dugg si biir àll bi dem jongante ko tojaat dëkk bañ dem di yëg avion saltige bu jógee Caajaay fii dem président man la si njëkk a jëlal jet privé ku ko dina wax dëgg la amul fenn foo xam ne du ma fa dugg kenn mosuma baal ñu ne tabaxam yu gaawee këram rek oto yi dawal nii ndax kon feew bi wala dangam léegi buñ ko jàppee boobee xanaa buñ jàppee boobee bu mu doon wala nga mën a def fukki at kat wala nga def ñaar fukki at ñu ne du génn ci kaso anamu mu ngi nii taxaw tey anamu mu ngi nii taxaw bari yëpp na nit taxaw waxaat mu leer looy wax si nit démb bu taxawee da nga see wala dellu man góor buy takku tubéy musuma yeb bi ma nekkutee dara askan tubaab bu ma xamee ci xam caa mun fuuf mun fafe saltige boo si fëgg wala sëriñ nga ne sëriñ laa di fëgg ni buñ la tëjee si ndeyam nekk léegi buñ la sotti essence boo gën da ngay yuuxu wala ñu dimbali képp ku mën a taxaw fii nga fekk ko nee na la bu ma neexee fu ma neex taxaw su ma bëggee naaw su ma bëggee nuur bu fekkee ne amul dañ ma wax ne da ngay fen maa ngi taxaw bu fekkee am nañu ko fi ko la fekkul wala fi ma ko def seen borom kër yaa ngi fiy toog di seetaan ko nañu ko seen loxo bu fekkee amul nañ ko wet am na wala fer taxaw ñëpp xool billahi wallahi tallahi ne Cheikh Baba day naaw amul kay xanaa nit du taxaw di fen boppam laaj na ko waa Caajaay kenn ñemewu ko wi góor beneen bu ko mun wala saltige bu ko mun na ko def ne day taxaw naaw pati bi foog naa Caajaay bi laa wax fi ma dëkk ñi wër ma ñëpp fi lañ dëkk dama ne am na wala amul seede yaa ngi nii toog kuñ fi jàpp nga xam ma ñu ne dañ koy jàpp ñu koy yuuxoo dee bés bu duggee sama kër ma fekk bu mu wér inshallah xaaj bi yëpp am na si ñoo xam ne ba tey ñooy ànd ak man ginnaaw yàlla maa leen yëkkati seen fit dañ koy jëloon laptop fu nekkul Caajaay maa taxaw jëli ko te génn ma sama kër fajaat lañ bay taxaw di ànd ak man te ñu leen di gis jaxaram te leen la fàttewul am na wala nañ ko wet kon fo otik saltige defee leen ngeen déglu ma wax leen bu baax Jakarta nee naa leen tey bés buy am oto di am accident far force mu am loolu slogan la loolu manifestation la loolu théâtre la mais nag loo gis am na lu siy rax am na gàllankoor yàlla bu la bëggee rey sax da lay teg feebar mais yenn saa nit am bopp bu métti wér nit am bopp bu métti mu rey ko nit am double métti wér am double métti mu rey ko kon kii xam nga xoox laa dama te daxul kii xooxa damaani te xon kii na wuma njëg la xon aru kan na duusa bi doxon kon est-ce que fop fe roog te na bara yàlla mooy rey du loolu ngeen wax waaw da ngay bàyyi ba oto malien di ñëw wala biisu jaww bi nga taxaw si digg tali bi bu boobaa ngay xam ne boo bëggee yàlla woon na da ngay jóom ñu fekk si la même maam yi mu la jox sax boo bëggee ñu wala da ngay jóom jég ñu fekk si la mais doomu xaram yi ñëw fii di teg ay fiir nga gis koo xam ne dañ koy bàyyi mu dem ma ne diw du am alal walta tekki walta raw sama doom nga ne ciix léegi da ngay bàyyi sa njaboot bu ko sax njaboot dem ku ko def ma dugg sa cot bi
dajaloo fii ay nit ñuy taxaw di expliquer naan est-ce que dafay tudd tur wala tudd nangam ak nangam du yéen a ko fekkee du fii lañ may woowee dem jëli ay sëriñ ñu ne sama doom day def nangam ma ne leen indi leen sama kër yéen ñëpp a ko fekk yéen ñi toog fi yëpp ngeen di xaw may dem di Bilal Kolos ñoom Pape Yoro mi fi saltige caajaay man lañ fi jël woo ay saltige yu bari mën naa tudd seen tur ñu woo njambooñ moo leen mat njambooñ barke demoon yaay di laay doxantu ba jox kër ñoom la muy fekk ku jaan mat ñuy taxaw di lam-lam nañ ko bëgg a piquer ñaar fukk ba fi ma ko génne bougé wu ma foofu parce que kaaga def xam-xam du takkaay manifestation pikandeer fe man lañuy jëli fii ma dugg wul soof ngar jamoon ba ngeeñan dëkk ñu ko war a ñëpp a ginnaaw caajaay seede yaa ngi ne jour boobu Pape Yoro bi lu muy nekk ponkal daa bëgg a daaw ma ne ko taxawal doo bënn doo fukk doo dee si àll man nga àndal militaire bi ñëw ni leet naa la foo la nga taxaw seede yaa ngi nii taxaw sama dëkk baay ma cosaanoo laal wax dafa tuur juuraam bu day xamat fa ngeer sin o jeen yaay o njuugo yaay o niin yaay fa ñaan si ñaan ma fa ñaan o njuug ñaan wa kuma tego fa fa de mi na juuda den ku dodul xam-xam mu loolu kenn jàngalu ma ko Lamine Faye mooy sama baay ñoxor sa nu moo si topp Ablaye Diop moo si toppaat ku ko passé mooy baay Moustapha Gueye ñaaxar kon ñi ma meññ ñëpp ay saltigi biir lañ kon xanaa léegi lu may def dañ ma koo jàngal bopp mais ni ku nekk yéen sallallahu alayhi wasallam ñu bañ am na bëgg fii yonent bu nekk wàcc na ñuy bañ ñeen nangu ba mu des benn yonent wàcc amut noonu xam ngeen ko yonent yàlla xaalis xoolal ma kan moo ko bañ du Mbàkke du Laayeen du Ñaseen du kenn bañ bilaa may gis ngeen femme yi fi faatu nii beneen programme bi gis ngeen li jëlee tali Magadan bi def nii programme bi ñu tegaat programme ñette teg nañu mais kay refu o fiiru ne ngole ka tegal mi ko bu tali le mi koy me kiim gom kam dam ka o kiim jaxran fo anda xam ma wax solo duma tooñ wax naa la ko sa vidéo duma xool nit ba mu nekkoon ma naan yaay diw demu la te bàyyi sama yaay bu nekkoon dem est-ce que dina ko wax déedéet duma tooñ mais mun naa loo xamante ni heure bu ma ko defee képp ku nekk dem boo fa taxawee wax wala koo jàpp ma deful loolu am naa sa plein droit deuxième bi ma ne la ku nekk man sama mbokk dem du ko lekk ba yow ma fi ñam ku ko weddi laa jël man yi ma ma war fi xaaj yëpp samay mbokk la xanaa kay nit du fet du si fet si ay mbokkam te ñëpp ñi nga xamante ne am nañ si gàllankoor waxuma la moom ñëw ma faj la de avant muy egsi avant muy ñëw laa wax muy ñëw ba mu des semaine laay woo sa yaay wala sa papa nee la waxal diw nangam ak nangam lay def bés bu ko deful nangam bay am day faatu du dee rocci naa rubi def naa ko nangam am na wala amul na génne nangam ak nangam li nga soxla bi laa ngay bougé foofu mu am a jege wala jege yéen ñi fi taxaw nañ seede kenn ngi nii toog borom seulement bii ginnaaw yàlla ñi fi yàggul dara lan rey nit ñuy waxoo ñu ne dee na mën na leen ko gudd faatu ba yomal xiyam moom jàpp bu mu desee ñetti fan laa taxaw fii wax leen ko woo di yaayam booy baa ngi noonu di foog boppam booy baa ngi noonu juróom-ñaari mètre booy baa ngi noonu rey nit wala ñu rey ko fitam bi lakk naa ko ki muy rey rocci naa fi bi def naa ko si boppam bilaa ngay génne fi nga taxaw dina bëgg nit suufu pont bee la yónnee borom jëkkata bi ñu ne dee na mu daw am na wala amul moom mu ngi nii taxaw booy baa ngi noonu de booy bay seede lu ne fan kenn du ko jeex Cheikh Bamba général ay wax général saltiki léegi ba amee ka ji ñaa wala di xoytu wala di ut doos waaw booy baa ngi noonu booy bi moo ñëw taxawal ko amul nañ wax ne da ngay fal kaaga def xam-xam foo mën a toog bilaa nga fi egg Cheikh Bamba ngi tëj caajaay ki nga xamante ne see yoru weñ mooy machine oto Jakarta vélo mooy weñ à travers weñ wax naa leen fekk tali mi ngeen oto bi ngeen accident mënut a ñàkk mais ñaan yàlla xëy na rëcc si wala nga mucc képp ku ko dugg anaan ngeen ngoor moom la ñuy wax olom bu góor alom bu góor moom ngay jël reen bi féete penku moom ngay seel tuuti ba mokk boo ñëwee nga dëbb ko ba mokk nga def ko si carton bu ndaw nga owee ko deru golo oto boobu ba yomal xiyam du musa laal suuf muy première muy vélo muy moto i kan ndeer fe pour oto laaga ɓax ke o foy ɓax ke ren kan waaj ka paƴ yaay mooy yaay mooy déedéet bu saxaw de mooy rat mooy garab rat waaw kaaga na lay yaay ne séeréer xam nga yaay du rusloo doom ren bi ngay dagg mais o nanga jikan koy ko waxtan ƴaar mbigen altine alxames aljuma jour yëpp a baax aljuma rek moo si boo xamante ne moom lañ mu tuut fekk julli wuñ ba pare mais jour boobu ut baax na ƴaaro ɓax ka no fajale sankal ngay sotti si ren bi dagg si ndey ji doog a dagg fale takk oto kon ba yomal xiyam du mos a tuuti rek
est-ce que ndax leer na leer na nañ comme nit yi oto yi daw ngeen jàpp ko wala ngeen arrêté li ma leen wax ngeen di dox si tali bi ba gis ay xeer yu nekk si kaw tali nga xam ne oto dafay jaar wala yoonu suuf da nga si ut ñetti xeer boole kooku reenu mucc après mucc nga def ko jaww di def ko si sa ndigal takkal ko sa machine ba yombal xiyam oto boobu sox ngañ du la lekk ba keroog nga dugg biir suuf xam-xam lay wax lu leer lay wax kaa xool xatim la yaanu xamul leer xamoo li muy wax mais li muy wax leer na nañ xante suñ jëf ke tax na koy bam lay a paafal ada oxe enterré no paafal xoy amut olof mais comme maa leen fi woo génn mënuñoo wax am na ñoo xam ne nag dégguñu ñaar dërëm am na ñoo xam ne dégg nañ moo tax ma leen di booleel ñaar yi pour ku nekk mu mën a comprendre ci def noo koy li ma si gën a amal solo ba tax ma gën a def lii mooy fiir yi gars yi def fiir kaaga mo jaxamadu mooy fiir xam ngeen luy fiir day ñëw si à travers yenn saa yi nga xool nit jékki-jékki sol ko ngelaw boole ko oto fii lay génn di tourné oto bi ne ko gàcce ñëpp ñu ne diw faatu dee boobu dafa yomb loolu tout de suite la dafa facile ma ne la yàlla sax bu bëggee ren da koy teg feebar yow nga bëgg a ñëw neen kii fa jet yàlla tegal la xar tegal la béy nag gileem nga xeeb ko ne damay lekk nit ki dayam pour la ku ko si lekk ma dugg sa jot fii caajaay loolu ba mu jeex day jeex wax naa ne ko nag xam nga damay yow di expliquer fii yi may wax ay nangam déedéet dama leen wax c'est très clair muy fu mu fi mun a nekk képp koo xam ne wóolu nga sa bopp ngay yow di jàpp say doom di lem-lemal gën faa dàq yooyu lekk si dëj bi man dem ngeen teg dëj laay man bu nekk ceebu yëpp lay lekk li ma si amal solo li ci def mooy jeune bi ak femme yi xale yi jigéen yi war a faatu da nga siy gis koo xam ne day jékki-jékki naan ay tànk yu métti la am wala nga gis koo xam ne da nga koy ñëw jàpp fi becc ko dara mu ñëw sa kër wax ba pare nga taxaw même bi nga demee sax nekk kaso ñuy wax ne sama xamoo tax mu dugg kaso dama bu mënee def ba nga dugg kaso day fexe mu faat la man ba yomal xiyam dama dugg maa leen gën a bañ loolu dëgg la ju ma jur sax bu doon lekk nit ma rendi ko becc ko dara kam door ko balu fetal waxatuma la jàmbur kafu ma si réew ma si du ma bokk ak dem mais nag du ma xool ni ba mu neex ma lay jiñ dem et du ma la ko jiñee mun naa la wax la wala mën naa amul za amul tool waxuma la yow ki nga jàpp donc bu taxawee ma wax la ko mu tudd si par force loolu àddina seet nañ ko fi moom si di jàppal sa doom nga indi ko ñaata nit ngay jàpp fi mu dem ba lang bi daar mu naan la maa jur sama doom bu koo fay man la da ngay dóor yaay fay sa bopp yow li may wax am na seede am pagaay fii loolu leer laa leen di o kii matu cere bu mukk chaque jour da koy wax de bi da koy seede ne ne loolu dëgg la ñi tama ñi ñëpp sama kër la ñuy nekk may faj su ma fi nekkul nekk Dakar et bu ma fi ñëw ñooy nekk ak man yenn saa yi nga jàpp si nit ñiy lem-lema pour la nak way sit na yu mekk wax naa leen ko ma ne la dañoo indi ab ngataan wi ñi ñëw topp si ginnaaw cité ngeer fii yàggul ay njambooñ lañ indi dañ ko indaale def ko si ay suuy weex bu barki dem ànd naag law ba ñu taxaw ma jàpp fii njambooñ dëkk séeréer ñi njambooñ ñu naan ko nga baalu si ceet ma ñëw ba si ceetu jàmbur kooku ma jàpp mu tourné ñëwaat sama kër ma fekk ko si biir kër bi dugal ko si cottu ndee mu génnaat sama kër loolu ceede nañ ko barki dem rek yàggul ceeti Mamadou kon loolu dinaa may tudd nit damay tuddee damay ñëw sama mbokk ba pare ak sama mbokk law ba yi law bay nag lañ si gën a soxla xale yu góor yi ñu bëgg a tayle si biir ndox wax naa leen ko si màggalu Touba bi dañ see kaar màggalu Touba bi jëm màggalu si topp gamoo refte voilà fa la gars yi karaté nit ñi si ndox law bay yi wala dem Espagne bu fekkee yoon bu leer na buñ dem sinon di ngeen teele ba doyal wax naa leen lu leer lay wax dañoo pàcceem leer na yif man du ma wax di arrière de lu ma la wax bindal bu amul bu ma nit gëm dama ne màggalu Tuubaa bi ñuy jóg avant màggal bi ak après màggal bi dem Espagne bi day bari ku nekk day bëgg am mais billahi wallahi tallahi ñu bari si la ñuy sankoo si biir ndox ku si parewul amoo galaj ñu lekk xanaa nga nekk ci doon laqatu bay gi boo waxtu ne egsi ku ko si deful laa la wax yow lañ dañ la fayee nawet bi dafa tànk jër foofu la kaa daggoo gis ngeen ndox mi ngeen gis ni muy xëy dafa aju foog li koy dindi mooy ngay jël ay ñam saraxe ko si daara yi jël néew ci doole yi nekk hôpital amuñu luy fajoo ñuy dimbali mais loolu bi laa nit ñi état ba pare tali bi pour mu sedd pour tegu foog boo na wat dan juróom-ñaari sasa ndox ku ko si mën boo rombee tali rek waxal li nga si bëgg rek dóor muy toj ba keroog ngay jàll 7 sasa ndox kese loolu mooy sarax wax naa ne ko fii maa ne leen kër gu nekk bu ko mënee na génne 7 kilo ceeb 7 kilo suukar 7 saabu ordinaire ak kol bu weex ñu saraxe koo ko mënta jox nga jox ko yaayu seex kër bu nekk nga mun ko pour nga mun sa mucc di nga gis bekkoor dëkk bi métti ba Dakar day takk jër dëgg la wax de ba takam dëgg la wax de mbay nan la paxkem lañ seex ba man la ya fo leyim toy saltige la ka sala ya o la ya dene nangam fa nga diwne la ya ke ko xoso kem lay andanu fi me era mo jaf lañ ñoo sama kër ben yoon ñoo sama kër ñaar yoon ba heure buñ may sagal yaay taxaw di fumé
macha lay allah maté dafa nga rafet liggéey àndaate yow xam nga ko ñi ñëw di sant gi nga bokk waaw macha allah yaakaar naa ne nit man nit yàggu ma si ci sant gi ñoom moo fi fi taru de dama liggéey démb ba pare doog a ñëw caajaay macha te allah moom taa fii laa jóge doo fee def li ma fay def te kenn waxaguma fi cam ñi doon bañ démb ñoom ñoo nangu tey macha sant allah yàlla macha allah ana mu xam-xam moo wér parce que fen suñu wóor jàmbaar jey wax de fi nga ko waxee fi jàmbaaru saltigi yi dëgg ñett fi nga ko waxee fi on fi affaire yi gën a jàpp kon o xoolee léegi nu tax na ba nu ngar li ma leen si mën a expliquer ba ngeen xam gis ngeen femme yi fi faatu nii beneen programme bi gis ngeen li jëlee tali magadan bi def nii programme bi ñu tegaat programme nete teg na yow mais kay tere o fiiro ne ngole ka tegal me ko bu tali le mi koy me kiin bon kam dam ka o kiin jaxran fo anda xam ma wax ci wolof duma tor duma tooñ wax naa ne ko sa vidéo duma xool nit ba mu nekkoon ma naan yaay diw demu la te bàyyi sama yaay bu nekkoon demu est-ce que dina ko wax déedéet duma tooñ mais mun naa loo xamante ni heure bu ma ko defee képp ku nekk demu boo fa taxawee wax wala koo jàpp ma deful loolu am naa sa plein droit deuxième bi ma ne la ku lekk man sama mbokk dem du ko lekk ba yow ma fi ñam ku ko weddi laa jël man yi ma woor fi xaaj yëpp samay mbokk la xanaa kay nit du fen du si fen si ay mbokkam te ñëpp ñi nga xamante ne am na si gën a góor waxuma la moom ñëw ma faj la de avant muy egsi avant muy ñëw laa wax muy ñëw ba mu des semaine laay woo sa yaay wala sa papa nee la waxal diw nangam ak nangam lay def bés bu ko deful nangam bay am day faatu du dee rocci naa rubi def naa ko nangam am na wala amul na génne nangam ak nangam li nga soxla bi laa ngay bougé foofu mu am a jege wala jege yéen ñi fi taxaw nañ seede kenn ngi nii toog borom seulement bii ginnaaw yàlla lii fi yàggul dara lan rey nit ñuy waxoo ñu ne dee na mën na leen ko gudd faatu ba yomal xiyam moom jàpp bu mu desee ñetti fan laa taxaw fii wax leen ko woo di yaayam booy baa ngi noonu di foog boppam ne ko hey booy baa ngi noonu juróom-ñaari mètre booy baa ngi noonu rey nit wala ñu rey ko fitam bi lakk naa ko ki muy rey rocci naa fi bi def naa ko si boppam bilaa ngay génne fi nga taxaw dina mbëgg nit suufu pont bee la yéen a borom jagata bi ñu ne dee na mu daw am na wala amul moom mu ngi nii taxaw booy baa ngi noonu de booy bay seede lu ne fanken di ko jeex Cheikh Bamba général ay wax général saltigi léegi ba amee ka jiña wala di xoytu wala di ut boos waaw booy baa ngi noonu booy bi moo ñëw taxawal ko amul nañ wax ne da ngay fal kaaga def xam-xam foo mën a toog bilaa nga si yegg Cheikh Bamba ngi tëj caajaay ki nga xamante dañ see yoro wëñ mooy machine oto jakarta vélo mooy wëñ à travers wëñ wax naa leen fekk tali mi ngeen oto mi ngeen accident mënut a ñàkk mais ñaan yàlla xëy na rëcc si wala nga mucc képp ku ko dugg anaan ngeen ngoor moom la ñuy wax olom bu góor alom bu góor moom ngay jël reen bi feetu pinku moom ngay seel tuuti ba mu mokk boo ñëwee nga dëbb ko ba mu mokk nga def ko si carton bu ndaw nga owee ko deru golo oto boobu ba yombal xiyam du musa laal suuf muy première muy vélo muy moto di kan ndeer fe pour oto laaga ɓax ke o foy ɓax ke ren kan waaj ka pat yaay mooy yaay mooy déedéet du si xaw de mooy rat mooy garab rat waaw kaaga na layel yaay ne séeréer xam nga yaay du rusloo doom ren bi ngay dagg mais o nanga jikan koy ko waxtan ñaar mbigéen altine alxames aljuma jour yëpp a baax aljuma rek moo si boo xamante ne moom lañ mu tuut fekk julli wuñ ba pare mais jour boobu ut baax na jaaroo baax kaa dafa jële sankal ngay sotti si ren bi dagg si ndey ji doog a dagg fale tak ko oto ba yomal xiyam du mos a tuuti rek est-ce que ndax leer na nañ comme nit yi oto yi daw ngeen jàpp ko wala ngeen arrêté li ma leen wax ngeen di dox si tali bi ba gis ay xeer yu nekk si kaw tali nga xam ne oto dafay jaar wala yoonu suuf da nga si ut ñetti xeer boole kooku reenu mucc apat mucc nga def ko jawdi def ko si sa ndigal takkal ko sa machine ba yomal xiyam oto boobu soog ngeen du la lekk ba keroog nga dugg biir suuf xam-xam lay wax lu leer lay wax kaa xool xatim la yaa xamul leer xamoo li muy wax mais li muy wax leer na nañ xante suñ jëf ke tax na koy bam lay a paafal anda o xoy enterré no paafal xoy amut olof mais comme maa leen fi woo saltigi ma asubo borom sulo borom dorong nga ne ma su ma leen a sargal mu taw doon ma sargal yaa fi may saltige caajaay yow la soo mënta gaar na caajaay nag ba lu fi xew yow lañ koy wax asalaamaaleykum Jaajëf